Quincaillerie Soirée et Fils moo leen di may seen xutba aljuma juma Serigne Mourtada Mbacke ci Grand Thiès. ginnaaw bi ñu santee borom bi mi moom ñépp mi nga xam ne moo def ragal yàlla ci julli feeñal toroxlu ak ragal yàlla ci julli bokk ci melokaani way gëm ñi nga xam ne ñooy texe bu ëllëgee waaye mu nettali ne ñooñu kat nga xam ne danañ feeñal ragal yàlla seen julli def ko nam ware ñooñu day ñooy féetewoo firdawsi bu ëllëgee te fa la ñuy sax yàlla nañ ci yàlla boole di ñaan xéewal ak jàmm ci ki nga xam ne moo mottali yonent yépp te mooy njiital ñi nga xam ne dañuy am ay lumière bu ëllëgee ngir seen jeexitalu jaamu yàlla bu ëllëgee yowmal xiyaam sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu yéen nit ñi nañu ragal yàlla te xam ne ragal yàlla ci biir julli mooy ruuxu julli feeñal ragal yàlla ci biir julli teewlu mooy ruuxu julli julli gu àndul ak teewlu àndul ak ragal yàlla ci biir julli gi day mel ni yaram wu àndul ak ruux du am njariñ dañuy jël rek suuli suñ borom moo tax mu ne texe na way gëm ñi nga xam ni seen julli dañ cay feeñal ragal yàlla akuk teewlu bokk na ci mbokk yi màndarga yi wane ni yow ragal nga yàlla ci sa julli teewlu nga ci sa julli mooy ngay dalal say cër booy julli sa cër yépp dañoo war a dal waaye bañ a yëngatu yu bari ci julli gi waaye teewal sa xol tam ci julli gi jéem a teewal sa xol ba teewal ci bànneexub alxuraan yi ngay jàng nga di ko xalaat muy wax yàlla yi ngay jàng ak ñaan yi nga ciy jàng nga di ko xalaat di ko teewlu waaye tam nga matal ponk julli yépp ak li la war ci julli yépp nga matal ko waaye matal sunna ya tam bañ koo def julli gu gaaw lool ba kenn du xam looy def waaye tam bañ di jiitu sa imaam it te bañ koo wan ginnaaw it mooy ànd ak moom imaam rakk la bëgg bëggul ku ko jiitu bëggul ku maase ak moom rakk la bëgg nga nekk rakk ca imaam bokk na ci màndargay ragal yàlla ci julli yéen soppe yi moytu lépp loo xam ne maanaam tere nañ ko ci julli yiñ tere ci julli nag dañ koo séddale ñaari wàll wenn wàll wa dafay yàq julli muy la juróom-ñett lu mel ni nga wax ci julli gi te yaa ko tey julli gi yàqu na nga ree te yaa ko tey ree gi yàq julli nag mooy goo xam ni génne na son waaye muuñ moom du ko yàq ba ca des mooy nga lekk lu mu néew donte doomu caaf la boo daj sa poos sàqami ko wanaasu ko julli ga yàqu na boo naanee tam ci sa julli gi day yàqu waaye sa awra gi nga xam ne daa nit ki da ko war a muur ci julleem tam bu feeñee ci biir julli gi dafay yàqu waaye tam bu fekkee da ngay julli te barab ba nga jublu woon di xibla nga dëddu xibla won ko ginnaaw wala nga won ko wet loolu tam julli gi dafay yàqu waaye tam nga fo mu bari ci sa julli moo xam ci say yére la wala ci say cër wala lu mën a doon loolu tam dafay yàq julli gi te dañ koo tere ba ca des tam mooy njàpp mi toj saa boo yëgee ni njàpp mi toj na julli gi yàqu na mbokk yi bokk na ci nag xaaju ñaareel bi nga xam ne moom dañ koo tere ci julli te day tee nit ki teewlu ci julli waaye du ko yàq waaye dana wàññi tuyaabay julli ga bu baax a baax ay façon yu bari la bokk na ca di julli teen ci kaw asamaan si yëkkati say bët di ko xool ci asamaan si loolu dañ koo tere xadis wàcc na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na waa lu dal nit ñi nga xam ne dañuy yëkkati seeni bët di xool asamaan si fekk ñi ngi julli danañ bàyyi loolu wala yàlla dina fukk seeni bët fukk googu nag kon dana am xamuñu tey la xamuñu yowmal xiyaam kon ku koy def na nga ko moytu waaye tam Buxaari moo solo xadis boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere na tam nuru juróom-benni mala yi nga nuru leen ci seeni jëf ci biir julli ba ca njëkk mooy ni gëléem di yëse nga yëse noonu ci julli mooy maanaam di sujjóot di boof xëy na fii mayewu ko waaye bu doon barab bu ko maye dañ leen di won niñ ko war a defee mais sujjóot di boof sa biir bi warul tegu ci say lupp am ñoom bu ñuy sujjóot fi mu toll nii seen pooj yi day xaw a tegu ci seen tibia bi ci ginnaaw ba pare seen biir bi ñu xaw koo teg ci seen lupp mel ni ku boof bu ko defee loolu maanaam la ñuy wax yës comme yësu giléem loolu dañ koy tere ci julli ba ca des mooy di geestu comme ni njàppaan di geestoo di julli di geestu loolu tam dañ koy tere ci julli lu ni kërëng rek nga geestu xool lan la loolu dañuy tere ko ci julli iftiraas kaftiraasi subo mooy toog ni gaynde di tooge rabu àll yi tooge mooy booy sujjóot nga jël sa loxo peeru loxo bi tëral ko ci suuf bañ a teg nii sa loxo sa peeru loxo bi waaye nga tëral sa peeru loxo ci suuf sujjóot ci diggante bi loolu dañ ko si bañ ci julli loolu la ñuy wax iftiraas kaftiraasil subo iqaaka iqaayil kalb tooginu xaj loolu tam dañ koo sib ci julli mooy ngay julli samp say tànk samp say baaraam sa dënnu tànk nga samp ko boo jógee nga toog ci kaw say tëstan songali ca kaw loolu dañ koo sib ci julli ñaari toogaay moo ci am na bu ñuy wax iftiraas am na bu ñuy wax tawarruk ki nga xam dafa imaam boo ñëwee gis ko mu def li ñuy tuddee iftiraas na nga xam ni ci
deuxième rakka la ne su nekkee ci su defee tawaruk nga xam ne ci dernier rakka la ne benn bi mooy lan mooy day samp tànku càmmooñam génne ko tànku ndeyjooram boo génne ko lem tànku càmmooñ bi toog ci noonu la ñuy toogee samp tànku càmm ndeyjoor bi génne ko nga xam ne day génn du nekk ci sa suufu jekkikaay du ci nekk waaye day génn jekkikaay bi génn ne tësën wi génn doo toog ci kaw tësën wi su ko defee tànku càmmooñ bi nga lem ko toog ci loolu mooy bi ngay def toogaay bi ngay def deuxième rakka boo fekkee imaam def noonu rek da ngay xam ne imaam mi ngi ci deuxième rakka bu nekkee ci dernier rakka tànk bii mu toogoon da koy tarxiis mu ñëw ci suufu tibia bi cati baaraam yi dugg ci suufu tibia bi jekkikaay bi lépp toog ci suuf su ko defee tànku ndeyjar ba tey mu lem ko samp ko mu génn te seen bi génn loolu moom mooy dernier toogaay bi boo fekkee imaam mu def ko da nga xam ne mi ngi ci dernier rakka kon ñaari toogaay yooyu moom la ñu diglee ci toogaay yi waaye tam dañuy tere tam kuy cof ni baaxoñ di cofe di julli di cof ni baaxoon di cofe mooy rukkoo bi du mat sujjóot bi du mat boo ne yungu rek génn yenn saa yi da nga dem ci jàkka gis ko surtout ñaari rakkaa yi ñuy julli naafila yooyu nga gis koo xam da nga naan kii day foo julliwul parce que bu rek sëggee balaa ni nii day méb rek daal di dem sujjóoti bu sujjóotee day méb rek siggi nga xam lépp da koy méb daanaka du rukkoo ba egg du siggi ba taxaw ne jonn te da ngaa war a siggi ba say cër yépp jub muy aati daal nga ni fa tekk ab diir muy tumaa ni ne muy ñaari farata soo ko bàyyi julli gi day yàqu soo ko bàyyi soo sujjóotee da ngaa war a sujjóot jóg ba toog ba ni fa tekk ab diir doog a dem sujjóot am na ñaan gu ñu fay jàng waaye ni nii rek loolu su julli yàqu na te danañ dégg li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mu ne tam di sëlmal tam maanaam ne nii say loxo mel ni ku ñuy laaj dara nga ni nii say loxo mel ne ay geenu fas wëndeelu maanaam tam nee nañ tam loolu dañ koo sib ku koy def ci julli salaamaaleykum loxo yi mu wutiwu ci dara kon loxo yi di ko wëlbati nii mel ni ku yor wantaay wala geenu fas bu fas wi wëlbati nee na tam boobu dañ koo tere ci julli ñu ne benn waaye daa dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam jóg di julli waaye ba muy rukkoo ma nga rukkoo rek eggul sax bu baax daal di siggi ba jeexul mu sujjóot yonent bi daal ne amul dara ci julli gi yonent ne xool leen waa ji ni muy jullee bu faatu woon ci lii faatu na ci leneen lu dul diine Seydina ji ñu yónni di yàlla yónnee Seydina Muhammad moom faatu na ci leneen waaye faatuwul ci diine jooju daat ne day cof ci julleem ni baaxoñ di cofe daat ne kuy jullee nii day na nga xam ne day mel ni ku xiif bay bëgg a dee nga jël benn doomu tàndarma wala ñaari doon tàndarma jox ko mu sàqami ko yaakaar naa du ko waa jariñ dara ca xiif ba mu ni julli gi tam noonu du ko jariñ dara kon mbokk yi nañu moytoo jullee noonu te boo taxawee ci jàkk rek gis ñu baree bari noonu la ñuy jullee mooy ku ci sëgg rek du fa ne ñuun daal di siggi du jeex tàkk daal di dem sujjóoti du jeex bu siggee du jóg ba toog danaan nii rek daal delluwaat daal di jógaat julli gi noonu rek la koy def du am benn doggantal loolu baaxul yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki gën a bon sàcc du ko fekk million jàmmul mu sàcc ko du ko fekk oto jàmmul mu sàcc ko sàcc la de li mu def bon na de waaye ki ko gën a bon le mooy ki sàcc ci julleem ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam naka lay nit di sàcc ci julleem mooy ni ma la waxoon léegi mu rukkoo ba matul mu sujjóot ba matul ndigg li du siggi bu rukkoowee maanaam bu sujjóotee itam ndigg li du siggi nee na kooku day moo gën a bonuk sàcc ndax mi ngi sàcc julleem kon mbokk yi nañ moytu loolu bokk na yiñ tere itam ci julli di ko def mooy foq say baaraam loolu itam dañ koo tere ci julli ak di ko ràbbale di dugalante say baaraam nii ak di ko foq mu naan toq ci julli loolu dañ koo sib ci julli bu ko kenn di def waaye sib nañ tam ci julli maanaam yëngatu yu bari mbokk yi yëngatu yu bari ci julli gi te amoo ci soxla loolu dañ koo sib ci julli lu mel ni di raay sab jë di julli di raay sab jë wala ngay xëcc sa sikkim di ko raay mel ni dañ ciy fo sib nañ ko ci julli di xëcc sa karaw di ko raay ak raatale di focc say yére xëcc boggante daraa ji xëcc xool poos yi xëccaat mbubb mi xëcc loxo mbubb yi dañ koo sib ci julli waaye tam dugal sa baaraam ci sa bakkan di ko setal am na ñu bari ñu ko tàmm di def nii di nettoyer li ci biir dugal sa baaraam di ko def loolu yépp dañ koo sib ci julli nañ koy moytu bu baax a baax waaye sib nañ ci julli tam nga dugg ci julli fekk sam xel ma ngay jaxasoo nga am occupation boo xam ne du beneen occupation bu dul julli gi dañuy bëgg nga dégager sa occupation yépp génn sa bopp lépp lu dul julli yàlla dong ngay def ci sa julli nga mën a teewlu ci sa julli waaye dugg ci julli gi fekk ñu taaj boolu ceeb bi wala boolu xe boo santee sàmm wala mbay moom yàlla bu muy ay ginaar xel mi du ne ci julli ji waaye ci ginaar yi lay ne kon dañuy bëgg nga lekk ginaar yi ba pare doo ko julli ndax sam xel mën a teewlu su ko defee bu dee da ngay dem jàkka jaat ñuy commencé yàq neel soxna si bul yàq bàyyil noonu ba ma dem jàkka ja ba ñëw ndax bu ñuy yàq mën ngaa defee dañuy añ sa ginnaaw kon yooyu yëpp nga bañ a fexe mu am balaa nga dugg ci julli gi waaye itam ni ki noonu itam booy julli da ngay fexe ba li nga soxla li doomu aadama di soxlawoo mooy tuur ndox ak tuur dugub lépp nga def ko balaa ngaa jàpp
waaye ya bëgg ko jamono ja xaw naa sedd ak yooyu rek nga ni négal ma julli ba pare doog a tuur ndox wala doog a tuur dugub ndax bu ma ko defee jàpp damay waraat ngay bësanteeg loolu di julli loolu tam dañ koy bañ maanaam di dàq di bësanteeg téye am tuur ndox wala téye am tuur dugub ngeen di ko téye ba julli ba pare loolu dañ koy bañ da ngay dem defi ko ba pare daal di yeesu la nag doog a ñëw julli waaye itam ngay julli tam di julli ci barab boo xam daa sedd guyu ngelaw li di la faree fu ne mu leeral na doo teewlu yaa ngi kof kofi di bëgg a yàkkamtee pare ba dem ci biir loolu tamit bu fa jullee ndax sedd na bu mëpp barab bu tàng jër tam boo xam ne xamoo looy def ndax tàngoor wa nee na la bu fa jullee demal fu féex foo mën a julli kon daal loolu yàlla nañ ci yàlla dimbali yàlla demal nañ nag sunu jumaa yeeg sunu jàkka yi defar nañ ko ba seddul torop tàngul torop nit mën na faa julli te du am benn jafe-jafe allahumma ij'alna min alladhina yulazimuna al-khushu'a fi salati rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب طويل لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا الرشد والتوفيق يا الله ودمرا كل أعداء تضر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله وكن لنا عاصما من كل مهلكة ونجنا من بلايا الدهر يا الله والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم عباد الله قوموا إلى صلاة يرحمكم الله